الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. اوكي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي دلو سي دي لين نيو di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak ubbiku defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu. kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon jamono bi ñu toll bu ñu weesu nga xam ne weesu nañ ghazwatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ci aju woon. tey ji nu dikkaat di leen andil li ñuy tuddee muahadatul Hudaybiya te mooy sulhul Hudaybiya. ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bum doxalee lu bari ci ay gasawaat muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam yi ci des mu yónni ay ndaw, waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def bu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu ngànnaay. loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ne la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal. loolu la kon dinañ ci indi ay waxtaan. mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fathu Makka, te fathu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islam am doole ba ñu baree bari seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan nag. kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina, waa Xuraysin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina rek li ñuy fas yéene mooy kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom. te kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi dëkk islam di ñëw, ndax dañ fa daan aj si mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci bopp mi doon dëkk bu ñu warmaal ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce. ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxawal ñu di ko tuddee marché Ocass. kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu dina ñëpp ñu dafa ñëw. ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si, waaye moom moo mu àndal dootu ñu leen may ñu dugg si fii ne. ñu am juróom benn at yoo xam ni ay jiwuñ demuñ màkk, ñoom ñëpp ñu namm ko amuk cofeel lool ci dem foofee ci kaaba siyaara ji ko. ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca kaaba ga umra fa, jot ci caabi kaaba gi ci boppam mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg, waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkki foofu te dugg ci islam, mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man. ñu dem siyaara ji kaaba gi, waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Quraysh mënuñ koo tere kaaba gi mbaa ñu dogale ko indil ko ab xeex. ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal. ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen, ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bu leen yonente boobu nangu ñu dem. ñu wax ne daal ñun nanga nu jéggalu daal, waaye suñuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fee bàyyi di dem. waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal googu ñu taayal mooy jàppoon rek ni yonente bi du jël si buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal giñ xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere giñ leen tere woon ñëw gi. moom la alquran di wax ne sa yaqulu laka almuxallafuuna min al arabi
shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min allahi shay'an in arada bikum darran wa arada bikum naf'a bal kana allahu bima ta'maluna khabira bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada. mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam duñu dellusiwaat loolu képp moo leen tax a tayel waaye la ngeen lay sax wért. noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem ñi ànd ak moom ci jullit yi mu génn bisu altine ci njëlbeenug diggiw Tabaski di atum juróom benn ci gàddaay boo mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salaam. lim bi demoon it mat nañu 1,400 ci aw nit. ba ñuy demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay kuy tukki te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek ñooñu nag lañu ànd daal di jóg nag jëm Makka. bi yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Zul Xulayfa la daal di ràngal am hadiyoom daal di koy màndargaal daal di armal umra lépp rek bëgg nit ñi xam ni xare taxu koo jëg dafa ñëw ngir siyaare si. daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg. bi mu demee ba béréb ba ñuy wax Asfaan ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci tegg te gan yi te liñ dogu de mooy xeex ak yow terele Kaaba ñu ko lii laa fa bàyyi. dañ ko daal di dajale saxaaba yi diisoog ñoom ni leen lu ngeen gis ndax arab yi waa Xuraysin woo ñu jàppale leen defu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek ray njaboot yañ fa bàyyi yëpp bu yàlla dogalee ñu dellusiwaat loos yu ñu takk la ñu doon maanaam dootuñu doon nit ñu complété wala luy seen xalaat wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu dëgganteeg ne bi ñu xaar ak moom ba yàlla dogal ñu dogal suñu dëgganteeg moom. Abubakar moo jël kàddu daal ni yàlla ak yonente bi day xam waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si jógoonu ngir xare si daal li ñu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji ku dox suñu digganteeg moom nag ñu xeex ak yow ba yàlla dogal ci la ci doon. xalaat boobu la Abubakar joxe yonente bi daal di ci ànd ni kon bismillah kon nañ jóg def noonu. waaye fekk Quraysh it biñ déggee ni yonente bi génn na mi ngi ñëw dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan. bañ waxtaanee dogu ci ni Kaaba gi moom duñ leen may ñu ñëw fa dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee. léegi nag ginnaaw bu yonente bi dogoo ci bàyyi kon kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji lu ne ci fekk nu ci. am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonente bi ci béréb bi ñuy wax Zid ñëw fekk yonente bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ña nga ci béréb ba ñuy wax Zituwa ni ko Xaalid ibnu Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar ñi ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamiim ngir fas yéene kenn du leen forom bu jàll te yoon woowu Kuraaxul Xamiim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka. Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot biñ demee bay waaj a julli Xaalid ibnu Walid programme boobu jëbloogul ma nga ci biir yëfa mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagaagal leen waaye bi mu programme loolu par yàlla wàccee àtte julli ki ragal salaat mu xaw fi léegi bi àtte boobu wàccee rek occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc julli ki ragal moom la alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maak ko bu fekkee ne danga nekk ci sa biir noonu war a julli boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw te beneen kuréel bi dem jàkkaarloo ak noon ya ngir aar leen boo defee julli googu bu fekkee julli ñeenti rakka la ñu julli yonente bi day jiite julli ñaari rakka bu julee ñaari rakka ba taay yu jëkk yi ba jóg taxaw kuréel bi
dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yu mujj yi daal di sëlmal foofu rek lañ maye maa moom mu njëkk a sëlmal iliman bu defee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw ñoom dañuy dem jël ngànnaay taxaw aar ñii ñoo ñee yoroon ngànnaay dikk kabar mu ànd ak ñoom ñaari rakka yu mujj yi bu defee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale foofu yi la wàcc ci bi muy dem di xomra ji omra boobu loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc dootu mënte am yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow la ne cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex te ñu war a bàyyi sama diggante nit ñi bu ma leen gañee bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am mooy bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon bu fekkee maa gañee nit ñi ñu ñëw dugg si ci diina ji seen deret mucc seen alal mucc loolu gënutoon ci ñoom fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex ak ñoom te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara danaa ko taxawal te danaa ci xeex ba lii di dagg daal di joxañ baat bi li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggale woon ko de lii ma sama borom taxawal digal dana ko taxaw loolu la ci daal di teg daal di jóg nag jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct nga xam ne fi la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya waaye bi muy dox gileem gi dafa yës bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës nee na ñëpp ne gileemu yonente jox xaswaa u di yës na mu ngi leen lii de du aadaam waaye la tëye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye xabasaha xaabisul fili la tëye woon ñayoo ba duggut Màkka moo téye gileem gi daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet mu nangoo dem normal mu xam ne kon lii atab yàlla la mu dogal ci ñoom mu ni nag Xuraysin de tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyuwuma leen ci lu ñu ma woo luy tekki jokk bokk naa leen ci wuy noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya foofii nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnee ak bantu fett gi niiram jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële muy ab teen boo demee nga fett ko ci biir bam demee ba mu ko fettee ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog ci tànk loolu di bokk na ci mu'jizaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu noonu la Quraysin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk gi mu dikk lan moo ko sabab mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir ziyaare si Kaaba waaye ñu am ci sikki sàkk rek yónnee ba yónnee rek ku dem doy ko xam na ne yow loo ci wax rek ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi muy kilifa ahlu Taif kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sa dëkk ngir bëgg leen a faagaagal waaye na nga xam ne waa Quraysh day dogu nañu ci ni doo leen forcé mukk te dugg Makka loolu na nga xam tey day gis naa ci yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi boo waxee dañuy jeg-jeg wacc la fi dem Abubakar mer ni ko daf koy wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yéen di dem xanaa da def nee na mu ni cal Urwa continue di wax ak yonente bi muy wax ak yonente bi mi ngi laal sikkim bi waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu rëdd woon ko lii kenn du ko def ba mu fa jógee nag gis nii ñu warmaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe ba mu demee ni waa Quraysh xool leen li ngeen di def man de Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram moo raw Qaysar ci ak rëyaay musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi ndax du jàpp mel ni njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo bu ñu wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis te it gis naa ne li mu leen woo ak njub la ci yéen moo gën ci yéen nangu leen lii mu leen di wax bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm te dama leen di laabiir te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna bi mu waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet bul wax loolu léegi ren moom duñ ko may mu jàll si
mu aj si li ñuy def daal mooy day dellu ren bu déwénee nag mu mën a ñëw aj si bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu yonent bi am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg mu dal di jàpp Usmaan muy ndaw Usmaan bun Affaan waaw Usmaan dem ci Quraysh wax leen li tax yonent bi jóg ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel ñu d'accord ci ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba mu ni leen xalaatuma ko te yonent bi wërut leen du ma wër Kaaba gi mukk te yonent bi wërut bañ ko fa téye nag yàgg gam fa xaw yàgg jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi dañoo rey Usmaan bi yonent bi déggee ni rey nañu Usmaan mu ni nag béréb bii du ma fi jóge mukk te damaa xeex ak ñoom loolu yi moo sabab li ñu tuddee bay'atu ridwaan yonent bi daal di woo saxaaba yëpp ni leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci tàkk ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom muy junni nit ak ñeent téeméer ba mu des kenn képp jaayante wu te kooku dafa mel ni ab naafiq ñu doon jaayante ci ron ak garab gu nekkoon foofee am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ne ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ci bisub Hudaybiya mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba mu jeex tàkk jaayante googu yi moom la alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de yàlla gërëm na leen nga xam ne seereel na leen seen gërëm ñoom ñi ñuy tuddee ahlu bay'ati ridwaan bi jullit yi préparé pour xeex far ñu dégg ñu ni kat Usmaan kenn reyu far ñu am diir bu gàtt Usmaan agsi léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonent bi ak Quraysh ñaari kuréel yoo war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax waa Quraysh yónni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom lañu bëgg a doxee ak moom muy ñeenti sart ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi bàyyi xare bi diir fukki at ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce jàmm mën a am bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow da nga koy delloo si te koo xam ne weddi na sa diine murtad ba del si ci nit doo ko topp si bu ñetteel bi mooy at mii moom doo ci duñ nangu nga dugg si da ngay bàyyi ba déwén nga door aj si booy fee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka nga wét may nañ la fi ñetti fan yoo xam da ngay aj def li nga bëgg def ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk ku bëgg a dugg ci kaaraange Quraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqar mën naa nekk léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya yépp yonent bi accordé ko mu doon mbir mu réeré ci xolu jullit yi di si ñoom bañ boogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonent bi ndax jàpp nañ daal li ay njuumte la ndax bokk na ci lañ ko wax dañ ko ne waaw ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci diini islam ji nan lañu koy delloo ci yéefar yonent bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyi ko loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonent bi ni leen képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem kooku yàllaa ko sori fa abaadahullah képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw bu ñu ko delloo ñu ngi ci loxol yàlla te yàlla dina ko won buntu boobu jaar mu ngi leen ki ñu delloo ñun yàlla dina ko won buntu boobu jaar ki dawee fii fi ñun dem murta dellu nag kooku yàllaa ko sori noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu ba dem na ci Abubakar won ko naqar wum am ci sulxu bi waaye ba mu waxee ba bàyyi Abubakar ni ko na nga xam ne kii kat yonente yàlla la te doom mooy ndigal li lu mu def rek yàlla ko te yàlla dana ko jàpp mu jógee fa dem ci yonente bi sama wax ak moom lu mel ne la wax ak Abubakar yonente bi ni ko jaamu bi yàlla laa di yonente bu mu yónni te du ma juyoog ndigalam te du ma sànk bi yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante mag aw Quraysh ne ko bindal bismillahi rahmani rahim Suhaylu dogale ko ne ko déedéet doo bind bismillahi rahmani rahim ndax waa Quraysh
xamuñu lu dul bismika allahumma loolu daal ngay mën a bind waaye def ko léegi mos jullit yëpp la di yoo ngir taral googu muy taral ci kaw yonente bi ni aliyun bindal bismika allahumma ali bind bismika allahumma mu ne ko bindal haza ma salaha alayhi muhammadu rasulullah lii mooy li muhammad yonente bi yàlla bi yéwénoo ak suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet doo bind rasulullah ndax bu ñu xamoon ni yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaabal waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek muhammad ibn abdullah ji nga xam ne yonente bi ne aliin faral rasulullahi ji waaye loolu dis ci aliin lool yonente bi laaj ko mbind mi faral ko boppam ni ko bindal hada ma salaha alayhi muhammad ibn abdullah suhayl ibn amr ni ko bindal lii mooy li muhammad ibn abdullah yéwénoo ak suhayl ibn amr ci loolu yàlla wàccee ci ak wax yu di dal ci kaw yéefar yi ci soppax ndiku googu di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetu jikko mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaqqa biha wa ahlaha aaya boobu dafa wàcc ngir tagg yonente bi ci melokaan yooyu di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy wat waaye ginnaaw buñ bindee sart yi ba mu àgg daanaka bi mu daf na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw bu dugg si ci biir jullit yi ndax dañ ko téyewoon ca Makka terewoon ko gàddaay te doomi kii ñu doon fasanteel ko rek la muy Suhayl doomi Suhayl léegi bi Abu Jandal ñëwee yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom kóllëre te duñ leen war kon fokk da ngay jéem a dellu ba tax na dafa dellu mu ne ko da ngay dellu te muñ bi ñu bindee sart yi ba noppi nag yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon na ngeen daal di yeeweeku mooy na ngeen facc ko yeeweeku ci umra rek mooy nañ wat seeni bopp te dem aji te ray seeni hadiyu yi ñu indi waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi tax na yeex nañoo topp ndigal loolu yi ba yonente bi jógee fa dem ci soxnaam su suñu wax Umu Salama daal di ne ko jullit yi alkono ndax digal naa leen te defuñu waaye soxna si ku rafetum xel la dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga digle rek mu ne ko waaw mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara génnal rek boo demee nga rey nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey mu daal dem ba mu defee noonu rek ba jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu bi loolu jàllee bañ nekk ci biir sulx bi am na ku ñu wax Abu Basir Utba ibnu Usayd mu jëkk daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am dawee ñëw ngir jébbalu si waa Quraysh seen yónnee ñaari gaañu di ko topp si ñu ko topp see ne ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat yonente bi daal di koy digal ne ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñi di la jël si waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom bañ demee ba tolloo daal fa ñuy wax Zul Xulayfa la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko ba mu ko rayee ka jël daw léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko waaye nag man mucc naa ci ñoom yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man kon da ngay dem feneen fu dul fii ci Madina mu jógee fa dem ca yoonu Sambo fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar mu toog fa am yeneen jullit yoo xamante ne dañoo jébbal woon ñu delloo leen mënuñoo dellu Màkka mënuñoo dikk Madina ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo bañ fa doonee mbooloo nag Abu Jandal moom nga xam ne dafa ñëwoon bàyyam delloo ko moom itam daal dem fekk leen bañ fa doonee mbooloo daal di wax ne ginnaaw waa Quraysh ñoonu tere nekk ci suñu bokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xotal kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom léegi suñu cër ci dund dana ko jël ñoom loolu moo waral ñu toog fa commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñooñu mbaa ñu xeex ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yonente ne ko dañoo bëgg nga dimbale mu jël ñu lekk te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye yonente bi d'accord ak ñoom ci loolu kon ñooñu li yonente bi waxoon kooku ne képp ku jógee fii ku ñëw ci noonu ñu delloowaat ko it yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon kon ñooñu yoon woowu leen yàlla woon
bañ mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal ba yéefar yi ñoo mujj woo yonent bi ci dindi sart boobu rek gannaaw sulhul Hudaybiya googu la aaya bi wàcc innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ba bi aaya ba wàcce sax am ñu ne yonent bi ndax lii ak fathu la mun leen waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni ak fathu la nit mën naa yéemu ci lu tax yàlla tudde sulhul Hudaybiya muy ak fathu te booba dugguñ Màkka xeexuñ umra bañ bëggoon defuñ ko ba noppi mu ne ak fathu la waaye ku settantal fathu gi mu ko tudde te ginnaaw bi mu daataan mat ñaari at képp la fathu Màkka am te it mi ngi sababoo ci sulhu bii yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulhul Hudaybiya dëgg mooy dëgg fathu bi sax moo tax Ibn Mas'ud daana wax ni yéen fathu Màkka ngeen tuddee ak fathu waaye nun de sulhul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fathu bi dëgg ndax li tax mu doon fathu gi dëgg biñ siñente sart yooyu ñu siñente ñu fekk fukki at duñ xeex nangam ba tëral ko ba noppi ngir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp ñuy daje di waxtaan diirub loolu lu ci ëpp ñaare boroomum xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diin rek dana dugg si ba diirub sulhul Hudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatoo Makka yu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulhul Hudaybiya yonte mi ngi àndoon bi ñun te ñeent téeméer gannaaw ñaari at la fatu Makka am te bi muy dem yóbbaale na fukki junni nit ñu xamee ci ni kon sulh bi li mu andi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre bi daan dugal kon fatu gi ko yàlla tudde ak fatu dëgg la ñu gisa ci ni kon sart yooyu li muy diis yonente bi nangu alquran tuddee ko ak fatu te gisaguñ benn membre ak naqari gi mu naqari woon jullit yi te mboolem leneen ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni alquran ak wax yu rek bàyyi ko ci yàlla waaye du xalaatu doomu aadama léegi nag yonente bi jógee foofii ci Hudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees te mooy islam yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakin aksara naasi laa ya'lamuun boo xamale ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp dañ la yónni loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diini islam bind na lettre ci buuru Rom yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi lettre ba mi ngi tëdd nii bismillahi arrahmani arrahim min muhammadin rasulillah ila hiraql azimi rom mu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci muhammad mi yonent bi yàlla jëm ci hiraql mi doon kilifa Rom salaamun ala man ittabaa al huda mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoon njub ñu ko amma baadu fa inni ad'uka bi di'ayati al islam léegi nag maa ngi lay woo ci woote islam aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn jébbulul boo ko defee da nga mucc te yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon ngir li nga war na am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina ni ko bu fekkee nangu woo li ma lay wax nag bàkkaaru mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaat ba ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaab ak ni yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an mooy yàlla dafa wax yonte bi ne ko neel yéen ahlul kitaab kaay leen wisi ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéene ci yem muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul yàlla te bañ ko boole bataaxel boobu la bind buuru Rom wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arabe ñoo xam ne xamante nañu kii di wate yonente gi bañ waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Qurayshin doon dox si wàllu commerce ba ñu leen woon leen yéen a dëkk foofa ñu ne waaw ñu woo leen buur bi moo leen soxla biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen Abu Sufyaan ne ko man mu woo ko ni ko ñëwal mu ñëw mu ne ko nu aw askanam demee ci yéen mu ne ko askan bu baax la fa maanaam si ña fa gën a bokk
mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen ndax daana fen xam ngeen ci moom ay fen Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amul Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ña ko topp mooy surafa uye wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp Abu Sufyaan ni ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp mu ni ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko mu ni ko dañuy dolli ko mu ni ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci dina ja mu jàkk mu mere ko bàyyi Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax dana war kulere da ngeen gis muy firi kulere Abu Sufyaan ni ko déedéet jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kulere jamono bi ñu toll nag am nañ kulere guñ dox ak moom guñ seq ak moom xamaguñ lu mu ciy def waaye xamuñ woon ci woon firi kulere boor bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom Abu Sufyaan ni ko waaw mu ni ko seenub xeex ak moom nu mu demee mu ni ko dañ koy seddoo rek Yisaa moo ngay gañ Yisaa ñu gañ mu ni ko lu mu leen di digal mu ni ko li muy wax daal mooy jaamu leen yàlla te bu leen ko booleeg dara li sunuy bàyyi daan jaamu xëy yi daf nu koy tere di digle julli ak dëggal fegu ak matale kóllëre ak matale ak dël bu dële nga fonk dandi ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal leen wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk laaj naa la ndax dafa am ku jëkk woote lii ci aw askanam nga ni déedéet bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk woote damay xam ne nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen nga ni déedéet te nit mënta bàyyi fen diggante ak nit ñi ba noppi di fenal yàlla laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon nga ni déedéet bu fekkoon ne buur am na ci damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppwaat laaj naa la ndax sharif yi ñu baax ñi maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp nga ni way néew doole yaa koy topp te yonent yi fi ko sa jaar ñëpp yéen ñu néew doole ñi ñoo leen di jëkk a topp laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi nga wax ne dañuy dolli ko leerul ngëm it noonu la demee ak ngëm yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi maanaam yonent yëpp ni ñuy tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi waaye day dolli ko ba mu muy àgg fa mu war a àgg laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtad di dem nga ni déedéet leerug ngëm it noonu la nel kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw laaj naa la dana war nga ni déedéet ab yonent du war laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom nga ni waaw ma laaj la nu xeex bi demee nga ni dañuy gañe ndi ko gañ yonent yëpp foofu leen jaar laaj naa la lu mu leen digal nga wax da leen digal jaamu yàlla képp bañ a bokkaat léegi moom lii mooy li yonent yi daan digal lii ngeen wax daal bu wéree xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree fii ma teg sama ñaari ndëggu yi tey dana ko mos a moom ndax moo nekk ci dëgg foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu léegi nag noonu mu yónnee bataaxel boobu kon dama ko ne cuqe ci biir bataaxel yi rek ndax loolu mu wax ci bataaxel boobu rek bataaxel yi mu yónnee waatit maanaam mu demee noonu da ca wax yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibn Husafa mu yónni ko ca Kisra ibnu Hurmuz Kisra moomu dafa xottite bataaxel dégg nga yonente bi daal di ñaan ni yàlla na ko yàlla xottite waaye biir bu gàtt la nguur ga tasaaro mu yónni Jaafar ibn Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najashi moom dafa mujj jëbbulu ba bi mu faatoo yonente bi moo toog foofu ci Madina jullee ko noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya yónnee na ko ñaari jaam yu jigéen nga xam ni jigéen ju ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim ci ñaari jaam yu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk yónnee ko yeneen hadiya yonent bi yónnee ab bataaxel ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa moo doonoon attekatu Bahrayn kooku it dafa jëblu li mu jëbloo it bind yonent bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ak ñoo xam ni ay nasaraan lañu ñenn ñi ay yahud lañu ñenn ñi ay majus lañ yonent bi jox ko ndigalul mu yor atte ko ci atte bi islam ku ci nangoo jëblu ka ci nangu wute jëblu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay mu tëralal ko ab atte mu continué noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te mu nekkoon Yamaama noonu la yónnee ku ñuy wax Haris ibnu Abi Shamir al-Ghassani mu yónni ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask moom itam yónnee na ci ab lettre buuru Amman yonent bi yónnee na ko ab bataaxel yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu waaye néew na ci nag ku jébbalu ku ci lu ñooñu ma tudd rek ci daanaka amul ay résultats yu leer kon ginnaaw bu Xudaybiya bi jàllee ba yonent bi bind bataaxel yooyu yónnee ko ci buur yi jamonoonteel
li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey moom itam résultat yu leer daanaka amoo ay jaar-jaar rek moom itam danañ ci jaar tudd ko xaswatul Gaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak xeeti arab yëpp ba sababoon la ñuy wax xaswatul Ahsaab boobu ñu weesu woon ci ginnaaw muy xaswatul Xandaq waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kóllëre giñ seqoon ak yonante bi war ko loolu moo waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysh nga xam ne am nañ ay kóllëre yu war dox seen diggante fukki at yoo xam ne xeex du am ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar yonte bi muy jóg jëm ci Xaybar da wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp waaye mbooleem ña demoon ca Umratul Hudaybiya muy junni nit ak ñeent téeméer ñoom ñëpp ànd nañu ak moom dem ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra ci situation yooyu ci la jëbaloo Xaybar dañoo sange woon dañoo doon ay yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ca biir mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir muy sangees fa ñuy wax Naim ak sangees ka ñuy wax As-Saab ibnu Muaz ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr ak sangees ku ñuy wax Ubay ak sangees ka ñuy wax An-Nizar kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon muy Xisnul Qumus ak Xisnul Watih ak Xisnul Salalim am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu waaye yu ndaw la woon yoo xam ni agguñ ci dëgëraayu sange yu amuñ it kàttan gu toll ne boobu ñu ñam xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su njëkk si xaaj bu njëkk boobu mu njëkk tudd boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonent bi di xare ñoom dañoo def istislam te mooy dañoo joxe seen bopp kon sange si jullit yi jëkk songu ci sange yooyu mooy sange si Naim teg ca As-Saab ibn Muaz teg ca Xulaatu Zubayr teg ca Xulaatu Ubay teg ca Xisnu Nizar noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj ñaareel bi moom daf leen a cercle rek ñu ak ragal dugg leen ñu daal di ñëw mu def musalaha ak moom ni ko da ñuy bàyyi ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal bi di la ko jox di la jox genn wàll gi te nga bàyyi na fi ñu yor yonent bi lépp ak ñoom ci loolu sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Qura ak Tayma ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ab xeex di fa am moo tax yonent bi dellu Madina kon xasootu Xaybar noonu rek la demee ñu des ci xare yi nag ak yabal yi soldat yi mu doon yabal jëkk Fatu Makka niñ ko mën a gàttale mooy nii xaswatu zaati riqa am na ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yi saa jurug nit ñi dina génn di sàmmi ñu géer ko daal duggaat ci biir daje ñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw ray ña ña ca làqatu ji daanaka moom itam doon lu kilo ba ca des mooy Ghalib ibnu Abdillah yonente bi yabal na ko ci Banil Muloox ca fa ñu wax Xadit yabal na it Omar ibnu Xataab ca fa ñu wax Turba ci weeru Saabaan ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi boobu mi ngi ànd ak lu mat fanweeri nit yabal na ka ñuy wax Bashir ibnu Saad ci Bani Murra Ghalib ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yabal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awaan ak Bani Saalaba ci xare boobu ci la Usaama rayee kañ ñuy wax Murdaas ibnu Nahbak gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah te biñ ko waxee yonent bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey mu naqari yonent bi lool ba mu feeñ ci jëmmi kanam mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey mu ne ko waaye da ko wax ngir muslu mu ne ko tee nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir loolu dis ci moom gan ci rey gi mu rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko waroon bàyyi Abdullah ibnu Rawaha yonent bi yabal ko Xaybar ci wàllu Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaar Bashir ibnu Saad mu yabal ko Yaman ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yabal ko fa ñu wax al Ghaaba
kon loolu ay saraaya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka ca diggante nag la yonent bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googe nga xamante ne moom la doon def tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén ci déwén sa bi mu ñëwee waa Makka génn dem ca bitti yonent bi am fi ñetti fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi gannaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja mu yabal ko ci Bani Salim Xaalib ibnu Abdillah mu yabal ko Fadak Kaab ibnu Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah Shujaa ibnu Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin ñu ñëpp ay yablal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir dajale laqtu yi tax xare mu tata ci diggante boobu la am la ko sababit mooy yonente bi dafa yabal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi mu jox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa Busra ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr bokk ci waa Gassaan dogale ko rey ko te Shurahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa nekkal fa kilifa Qaysar ma doon kilifa Rom moom la fa nekkaloon xam ci xatam la ndox mu jàpp ndawul yonente bi yeew ko yóbbu ko rey ko loolu nag dis ci yonente bi lool bi mu gisee ci moom gan mu waajal ab arme boo xam ne mat na 3 junni nit daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Harisata daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi bu ñu ko reyee nag na julli di tànnal seen bopp ku leen di jiite mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu ndax noonu mu leen tagalee ak noonu mu waxee ne bu ñu reyee kii na kii jël noonu la ñu leen tagalee rey leen kenn par kenn bañ jeex ndax yente bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw lii muy Xaaris ibnu Umayr ngeen woo ña fa nekk ci diine islam buñ leen wuyoo baax na buñ leen wuyuwut ngeen xeex ak ñoom daa leen dem leen xeexi ci yoonu yàlla xeexi leen nag ku wedd yàlla waaye nag bu leen wor bu leen soppi seen i jikko bu leen rey xale bu tuuti bu leen rey jigéen bu leen rey am màggat mu jeex tàkk képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti labbe yi na ngeen leen bàyyi bu leen dagg ak garab bu leen mabbu ab tabax yëpp tere na leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu am solo ci ay jàngale. léegi ñu daal di jóg daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqa ànd ak lu mat 100 junni nit ci waaroon mboolem giiri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqin ak Bahra ñoom itam dajale lu mat 100 junni nit. jullit yi bi ñuy jóg 3 junni nit lañ yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu toll nii ay 200 junni nit ci 3 junni nit loolu xet na ko yàlla amul jaaxle ni kon nañ taxaw nag nañ def ndànk ndax 200 junni nit moom 3 junni nit mooy ñoo saak ñoom ñu ne luy pexe ñun nañ bind yonent bi leetar buñ ko bindee leetar benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg te mooy dee ci xare ñun bi ñuy xeexuñ ngir mbooloo mu bari xeexuñu ngir mbooloo mu bari dañuy xeex ci diine ji mu yàlla yoon ku ci dee dem àjjana loolu mën tax di waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëgg ngeen a dee ci xare te bëggu leen a jàkkaarloo noonu loolu muy tekki waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek foofu lu ci yàlla dogal ñu xam xëy na noonu la ñu xeexee ñu rey Zayd ibnu Haarisa Jaafar ibnu Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko Abdullah ibnu Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko léegi ba drapeau bi daanu ci suuf daanoo ku ñuy wax Saabit ibnu Arqam jël ko mi ngi bokk ci Bani Ajlaan bi mu ko yëkkatee ni jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi ñu ne ko teen ko yor mu leen de du ma ko man léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnu Walid Xaalid ibnu Walid moom bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti wax na ni damm naa lu mat juróom-ñeenti jeesi damm na ci sama loxo ci bés boobu waaye njàmbaare googu yëpp nag teewul xel daal nanguwul 3 junni nit di jàkkaarloo ak 200 junni nit buñ gañe woon nit da leen di bett waaye xel nanguwul loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute
muy première bis bi moom doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot waaye bisu ñaareel bi mu soppi arme bi ni mu ko programme woon ña féete woon gannaaw mu féete leen mu ñëw ci kanam ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor ñi féete woon kanam dem ci gannaaw bi waa Room sënee arme bi doon mu soppi ko dañoo am tiitaange yoo xam ngir jàpp ñi dañ leen a dolli mbooloo biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju dugg seen xol Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière waaye bi ñuy arrière it bëgg a arrière ak jullit yi bañ rocc ko ndax buñ jekk-jekki woon daw dana dis ndax danañ leen dàq te buñ leen dàqee buñ yàqee kenn du mucc waaye def na ci ak yeewute di arrière waa Room it ñemewuñ leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon dem ñibbi Madina maanaam mucc googu kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàpp xare boobu fukki nit ak ñaar ñoo ci dee ci jullit yi mu mel ni waa Room moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xamee su ko waaye xare bu Mu'ta boobu donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it am na importance bu am ci diine ndax arab yëpp niñ xamee Room ak doole jiñ am dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare ak ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Room ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect buñ leen di jox leen jullit kon ba tey loolu nax saa yot am na importance moom xare Mu'ta boobu ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee bari na ci giiri arab yi ñu dugg ci islam lu mel ni Banu Salim dugg si na giirug Asja Ghatfaan dugg si ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ni loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam kon lii mooy xew-xew yi am ca Hudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram liñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jëlee jàng ko ci lépp dañ ko nettali waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bare amul ak mujj ndax yenn yi day yabal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seen alal te bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi yaa ca des it du am résultat yu mujj fenn waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy Fathu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi andil leen li aju ci mujjug dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee Yàlla danañ ko andi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def nit ba ak ay tegtale ñooy bokk ak fay.